sàkku ngërëmul yàlla ak delluwaat ci yàlla ak fàttaliku ko loolu tawfeex féetu kaw ñi koy def ak ñi ci jàpp moo tax ñu ci soññi mbooloo mépp ñu jàppale leen ci te ànd ko yéen di ñaan suñu borom mu defal ñu ci tawfeex eggal leen ñu ci jàmm lépp luñ ci def ci aw yiw it mu nangul na ko fulal na ko làqal na ko fa yàq yëgul innahu ala zalika qadirun wa bil ijaabati jadiid sant nag mboolem talibe yi bokk talibe yëpp ci rafet njort gi ñu am ci man woowoon ma daal te ñu waal ma te ñu war a mën a woo bari nañ lool ma jàpp sax ni luñ may defal rek mën naa am sax fii rek ci biir dëkk war nañ fa mën a lijjanti sax moo bu ma ko dàq foofu loolu laa yaakaar kon buñ ci sonnee ba di ma woo di ma indi rek loolu ak rafet njort la yàlla suñu doon dëggal seen njort yooyu di ñaan yàlla mu defal nu tawfeex di defal nu mucc ak ko xéewal ci barki Seex Xaadim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum jërëjëf sëñ Bachir kaddu yi matala na lool yàlla na taxawaay bi yàgg ci barke xasida yi xanaa amoon rek ay ñaar ba ñett bay duñ bëggoon a laaj jublu ci soññe jëm ci bind mi deme ni ki waj'al tawali fi anwaran tanur saati'atan bi hurmati nuril munir ak iza katabtu ihtazza arshul maliki wa ihtazza bi tasbihi kullu malaki waaw ñaar yooyu daal xam naa ne sëñ Modou xasida dina ko jëkk dama daan wax rek dañu daan wax ne xasida xasdu te xasdu borom waaye may wax ne lim ci kaw gi maanaam kaw mi di liñ ci mën a dégg ci kaw di moom leer na lam ci jublu ci biir nag moo xam waaye kaw gi daal li muy tekki mooy waj'al tawaalif ya anwaaran tanuur na nga def sama tawaalif yii samay taalif mu doon ay leer yoo xam ne day leer tanuur saati'atan mu doon ay leer yoo xam ne day jolli di leer fu mu toll bi xormati nuuri ci xormay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam almunir da ko tudde an nuur almunir kay aji leeral ci xorma yonent bi nag def sama leer sama xasida yi sama taalif yi mu nekk ay leer yuy jolli fu mu toll waaw leer yuy jolli nag leer ndax fi mu toll nii mbooloom murid mi fuñ nekk di jàng xasida am na luy tàbbi ci seeni xol ci ak juboo ak ku bëggante ak ci ku yu baax yi suñ borom def ci ñoom loolu mooy leer yi nga xamante ne di ginti nit ki jëme ko ci yàlla na mu ko ñaan noonu la ko suñu borom defee ci ba def ci lu koy njort sax nag ba ca des mooy ida katabtu tazza arshul maliki wa tazza bi tasbihi kullu malaki am na feneen beneen bayit boo xaw a dem noonu boo xam ne dafa xam ne ida katabtu tazza arshul baaqi wa sabbahat malaaiku tibaaxi benn xeet wi la loolu ba tey lim ci maanaam kaw mi la muy tekki ci kaw mooy saa bu ma bindee aras jaayu malaaka yëpp jaayu di sabbal yàlla mu mel ni kon mbindam am na fu ko sunu borom teg ci ab réyaay ba tax na bépp xol boo xamante ni liimaan mi ngi ci yow xasidaam yooyu dina yëngal sa xol ndax day yëngal aras di yëngal malaayka yi comme yëngalul kon woyof ba ëpp nga def loolu laa jàpp. benn ba ñaari bayit rek demee ni kii fu mu koy waxee ci xasida Cheikh Ramadan yi xare Badar ni mu toll ci lislaam muy wax ne maddal ya siral masuna man jaal xat ya mis yow mi badrin fan jaal bayit boobu daal naa ni ko méngalee foofu bëggoon naa ci ak leeral. waaw loolu it ba tey noonu ma waxoon rek ci njëlbeen gi mooy ci maanaam kaw mi liñ ci mën a déggee mooy suñu borom def na sama mbind mu mel ni bésu Badar te noonu la ko defee noonu la ko waxee mu def ko mu mel ni bésu Badar te nekk na ko mel na ni bésu Badar kon Badar moom mooy bés bi nga xam ni ci la suñu borom xaajale dëgg ak fen ci la jullit di gañee ngañaay lu rëy lu leen bett loo xam ni keroog daal mooy bés bi nga xamante ni ci la islaam amee woon ndam loo xam ni amaatul lu ñu toll te du amaat lu ñu toll bu mukk muy bésu Badar daal ci la ndamul islaam taxaw kon mbindum Sëriñ Tuubaa ndam lu toll ni ndamul Badar bi daal suñu borom wax ne def na ko ci xaajale dëgg ak fen ak leeral dëgg ak caaxaan waaw loolu daal si jërëjëf sëñ Bachir xanaa bay du may tëjee rek boole kook tuuti leeral ci sëñ bi ni mu daan soññe ci xasida yi muy xisa boo xam ne dama ko jële ci ko xam ne da ko jële ci waa barsàq yi nga xam ne da ko ne ku paax ki nga xam ne daawul jax sax ci tur wi da leen daan wax léeg-léeg ne leen ku mokkal xasida sàngam ma neexal la nangam wala ku mokkal génn xasida ne ku ko mokkal ma nett la xasida sàngam ci géej gi yooyu yëpp nekk ab soññi boo xam ne sëñ bi da ko daan def ci xasida yi
ak itam bayit bi may tëje rek mooy kitaabati kabatatil fujjaara wa fi sabilillahi dan ujaara na ko buñ ko mën a leeral. waaw kay jërëjëf sëriñ